allah allahu akbar ndeysaan xoolal maam Bamba tawat bi nga xamante ni moom la judduwaale am 4 weer gis ngeen bopp bi dañu ko defal opération montel ko appareil jaarale fii ngeen di gis raakol moo ñëw ba fii raakol bi moo nekk nii ñëw ba ci biiru xale bi ndeysaan tey appareil bii ñu ko montel muy war di nekk dox bi appareil boobu moo taxaw ndax Bamba dafa war a def 2e opération yaayam jaaxle lool yaayam tiit lool yaayam ragal lool ni su ngeen ko jàppalewul mën naa ñàkk doomam ndax Bamba li muy tund ci métit dégg ngeen ko noonu muy onkee foo laal Bamba day yuuxu. maa leen taalal loxo bu baax ngeen dimbali ma yàlla rek tax ci sama doom gi ci Maam Xaadim dafa judduwaale feebar bi jot nañ ko sax opéré mais gis nga ko ni raakol bi appareil bi ñu ko defal ci bopp bi dem ma di leen taalal loxo di leen sàkku ndimbal képp koo xam si ne yaa ngi def te yàlla tax moo ma tax a ñëw fii ngeen dimbali ma ci sama doom ji te yàlla rek tax ma faju ndax bu ngeen ma ci dimbalu dinaa ñàkk sama doom bu ngeen ma ci dimbalu dinaa ñàkk sama doom ma ne leen taalal loxo yéen ñëpp yéen mbokk julli ni mbokk taalibe yi képp koo xam si ne yaa ngi def te yàlla tax nga dimbali ma ci sama doom maa ngi jóge ba Touba papaam ak papa ak sama mbokk yëpp jeex ñëpp opération bi dina dajal mais tey am ma sax lu ma jënd ticket lu ma dellu rendez-vous ma di leen taalal loxo bu baax leen sàkku ndimbal te yàlla rek tax jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretna fuɗɗi fuyni doomu aadama nga man Baye Sowru maa ngi lay woo dimbal ak yërmande jëm ci sauver bébé Khadim te yàlla rek tax gis ngeen bébé Khadim appareil bi nga xam ne moom lañ monté ci bopp bi ak malformation bi mu judduwaale bébé Khadim fépp foo laal ci yaram yuuxu te xale la 4 mois la am defoon na opération bu njëkk bañ montel ko appareil bi nga xam ne mooy ngacc ndox mi kon nag tey mu war a defaat 2e opération dañ ko ci laaj daanaka di 700 et quelques mille yaayam jóge Touba 3 heures du matin yegg ci fii Dakar ngir ñu woo bonne volonté yi maa ngi woo képp koo xamante ni mës nga maa jàppale ci benn cas bu ñu mës a dugal maa ngi lay woo ci kaaw bébé Khadim nga jàppale ma te yàlla rek tax képp ko am yéene jàppale bébé Khadim numéro baa ngi noonu ci bande écran bi di ñaan jaam yàlla bu kenn dagg vidéo bi di ci def sa numéro jàppale leen ci te yàlla rek tax ndax lii dafa urgent bu dul numéro Soxna Ndeye Fata Mbacké kenn warul dugal beneen numéro bu dul 77 151 76 93 te yàlla rek tax ndax jaam ñi dañuy dagg vidéo yi di def seen numéro jaam yàlla di leen yónnee seen alal te ñi nga xamante ni moo tax ñu jóg duñ ci jot te loolu baaxul ak bu méttee métti la bébé Khadim mi de képp ku ko jàppale ci sa ñàkk ñu des ci sa àdduna yàlla boo ko ñàkkati kon nag Soxna Ndeye Fata Mbacké Maam Bamba ngi nii jóge Touba maa ngi sàkku soo jëlee vidéo bi nga wasaare ko ci mboolem koo xamante ni mu ngi foofu ci Touba waaye di woo bonne volonté yi ñoom yaa nday Moussine Fallou fële ci diwaanu Espagne groupe def te yàlla rek tax ñoom Mama Yaxara groupe kaay defal yàlla ci néew ju doole ñiy siiwal sama set ak mbooleem koo xamante ne rek bonne volonté nga woote baa ngi noonu numéro yaa ngi noonu ci bande écran am na Orange Money am na Wave kaay leen ñu ànd sauver bébé Bamba comme ni ko yaayam waxee su ngeen ma dimbaliwul dinaa ñàkk sama doom yàlla boo ko ñàkk yàlla na jàmm yàlla jàppale la ci ñu taxaw bébé Bamba yóbbu ko hôpital bayal ko opération bi opéré jàmm génn ci jàmm yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko pour yàlla def salaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf